ay puune jox leen seen organe maanaam dañuy soxla deretu puune wala ñu soxla loxoom wala tànkam ça dépend ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bu bon bi ñu war a liggéey. Et ça existe au Sénégal. loolu am na Sénégal am na Afrique. parce que loolu am na Afrique moom. te li ci gën a metti mooy maanaam tey yow boo nekkee puune di dund yooyu ba faatu nga war a tëdd en paix doo tëdd en paix maanaam bàmmeel bi ñu lay suul buñ ci deful feer kuule ko ba pare di ko surveiller benn guddi ba nga koy njëkk a fanaan am na ñoo xam ne dañuy jël ay xaalis di ko jox ñi nga xam ne ñooy gardien cimetière yi pour bu ñu fa indee puune ba ñu xam ne puune lañ fa suul ñu joxe information gars yi dañuy soxla càngaay bi dañuy soxla ay organam loolu mooy waral maanaam tey nga suul leen day nekk sérieux problème man ñi nga xam ne dañu bokk ci suñuy kuréel tey bu amee ñu ci faatu ci cancer loolu tax na li faatu ci Afrique ci ay puune yoo xam ne sida moom moo leen yóbbu kenn mënu ko wax boo amee sida boo sëyee ak albinos da ngay wér te loolu amul fenn parce que sida dafa am traitement exactement mais dañu jël puune jox ko maanaam benn qualification boo xam ne dafa xaw a doy waar tey loolu dal na Salif Keita sacrifice yooyu noonu Salif Keita dem na Côte d'Ivoire fekk boobu mi ngi am problème ak famille am dem Côte d'Ivoire pour continuer sa musique exactement mais ñi ko dawale guddi googu guddi gi nga xam ne moom lañ ko dawale génne Côte d'Ivoire dafa am ay féticheurs yoo xam ne dañ leen gëmle ne bu ñu reyee Salif Keita jël ay organam def ko ci benn panier teg ko ci buntu kaas bi nga xam ne foofu la ñuy defee seen xërëm day gën a indi lumière yi jógee ci yàlla pour mu agsi ci ñoom pour liggéey bi ñuy liggéey mu gaaw a antu ñu bëgg ko jàpp waaw am na ñuy gas jamaa ñoo xam ne tey balaa ñoo gas jamaa wala or il faut ñu dagg boppu puune dem suul ko foofu 3 jours soog a ñëw gas parce que nee nañu puune bi dafa am pouvoir yoo xam ne fi jamaa bi nekk da koy gaaw a leeral moo tax bu ay jamono yu bari boo xoolee ci ginnaaw ñi ngi doon wax naan am na fi ay président yu jënd ay bopp ay affaires yooyu noonu ça veut dire que loolu commerce la boo xam ne c'est déguisé. liñ naan politiciens yi dañuy dagg bu ray. merci lan la. loolu aussi dafa tax élection. élection moom puune du génn. képp ku nekk puune wala nga am doomu puune wala nga nekk parent puune